wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. jërëjëfati Serigne Touba. mbokk jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi ci barab bu sell bi ci jumaa ju mag ji ci dëkk bu mag bi ngir lan xam ngeen ne commission sociale bu Touba ca kanam naka jekk saa bu nu xëyee ci lu taxaw doomu aadama yi rek ci la ñuy nekk. ñu ngi ci ñi tawat ñu ngi ci ñu yittewoo bërëbu suturukaay ñu ngi ci ñi nga xam ne dañoo yittewoo néeg bu nu fanaan mu tëleen ci mbokk yi ñu ngi ci ñi nga xam ne dañoo tawat ragal a dem l'hôpital ak ordonnance ak daaray alxuraan yi mbokk yi te xam ngeen ne daanu dajul suuf mbokk yi weer wu sell wi di weeru jàppalante ak dimbalante bés bi nga xam ne moom la commission sociale tànn ngir dimbali ci ay junniy borom kër ren nag Serigne Touba waneeti na ne amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la mbokk yi xam ngeen ne démb rek li commission sociale séddale ci ceeb demoon na ba 130 tonnes tey fii may wax ak yéen yegg na ci 140 tonnes mbokk yi ñu ngi fii ci jumaay Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul daaray kaamil yi nga xam ne bi magasin yi widdee commission sociale jaaxle ci la Cheikh Mouhamadou Mountakha yegsi ak fukki tonnes yi ceeb ak fukki tonnes pepp nga war cee mën a dimbale lu toll ci ñeenti téeméeri borom kër mbokk yi waaye daaray kaamil yaa ngi taxaw yaakaar naa nag ku dem ci néew ju doole yi dem ci daara yi dem ci ñu tawat ñëw ci ñi nga xam ne ñooy xëy suba ba ngoon di jàng alxuraanul karim commission sociale daal gàcce ngaalaama sëñ Mourtada lii de jàpp naa ne histoire dana ko téye ni histoire téye daaray kaamil yi ak juróomi kaamilu alxuraan yi nga xam ne moom la sëñ bi digle woon ca jaare mbokk yi Cheikh Mouhamadou Mourtada mi nga xam ne moo jiite commission sociale bu Touba ca kanam ak jàmbaaru fàkk tëdd yi nga xam ne ñoom lay àndal guddi ak bëccëg ak bokki taalib yi nga xam ne nag yéen a dajale seen i ceeb ak seen i cuukër ci lu toll ci 14 tonnes ci plus de 140 tonnes de riz paas bi nag boo ko xaymaa ëpp na juróom-ñetti millions di dem mbokk yi kon santati ñàkk cee bokk wóorul de sëñ Mourtala lan ngay wax bokk yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel ak ñi nga xam ne ñoo jaayante fas yéene ànd ak yow ngir lan jëfe ndigalal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul ci taxawu doomu aadama ak jox yitte jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi. commission sociale li ko taxoon mu sosu mooy jumaa ji moo taxoon mu sosu bu njëkk sax social jumaa ji lañ daan wax waaye ak barkeel gu mu barkeel ndax sëriñ bi kat moo dénkaane woon ne jumaa ji ku ci feeñ dootoo nëbb ba mukk loolu nga xam ne jëfee nañ digalu sëriñ bi nag ci loolu mu santaane woon ci jumaa ji nga xam ne weer wu nekk lay doon moo dem ba barkeel ba lii lépp xacc gis ngeen ni defoon recensement gis ngeen itam xéewal yi nga xam ne ñu ngi ko doon séddale boobaak léegi wax nga ko léegi li ñuy joxe ci ab dund ci ceeb ëpp na 140 tonnes téeméeri tonnes ak ñeent fukk ak lu topp li nga xam ne joxe nañ ko ci suukar ëpp na fukki tonnes ak ñeent li nga xam ne joxe nañ ko ci paas ëpp na juróom-ñetti millions loolu lépp nag du kimtaan ndax ñun ñoo wax ne laaj lu ñu am def ko fu ñu xam kon lu ñëw rek dafa war a delluwaat ci askan wi commission sociale nag doon loo xam ne ni bokkut ak ñaar téeméer yi nga xam ne ni moom la ñuy laaj par weer waaye lii kat lu waay man la lu waay am ngir ñu def ci infaq fi sabilillah nga xam ne sunu borom moo ko santaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxe ci Serigne Touba fàttalee ci biñ demee ci askan wi ba noppi nag ñu ne nañ wër daaree kaamil yi nga xam ne nii ci may sëriñ bi la bokk ndax yaakaar naa këruk alxuraan moom néewaa na nga dégg ko faneen fulul ci sëriñ bi fépp fu mën a nekk fu mos a nekk rek wut na fa daaree kaamil yoo xam ne moo tànn nit ña fay nekk muy ñaar fukk ak juróom-ñett
ñoo xam ne waxtu wuñ xëyee suba balaa bis bee jant bee soo danañ jàng ñeenti kaamil alxames yi guddi ñu jàng juróom-ñaari kaamil mu mel ne kon ni nga xamee ne julli farata yi juróom la ci bis bu nekk njàngum kaamil moom itam danañ ko def juróomi yoon ci bis bu nekk loolu tiyaaba ja kenn xamul fu mu toll. ñu tàmbalee woon ko ci dëkkam bii nga xam ne ni nag moo tax Touba ca kanam jug tàmbalee woon ko ci dëkk bi njëkkee ko ci jumaa ji ci taxawaay bi nga xam ne dañu ko fi def naka jekk muy weer wu jot waaye itam jàppale ak taxawu sunu mbokk yi nga xam ne ñooy daayira Muxaddamatul Xidma ci liggéey bu am solo bii nga xam ne sëriñ bee leen ko sant te wa tudxilal muslaha fii yeddi wa fii daari wa sabitanhu bil aadil wa fii manees naa tudde ne daayira Muxaddamatul Xidma bokk nañ ca ñooña ñu ñëwoon nag ngir jàppale leen ci ndogo yi nga xam ne ñu ngi koy jox askan wi nga xam ne amuñu fun dogoo ak lenn ci ñi nga xam ne ci biir jumaa ji lañ liggéeyee gisoon ngeen ko ci image yi waaye nag ñu ne nañ jàll ci daare kaamil yi tàmbalee ko ci daare kaamil yi nga xam ne mooy daare kaamil yi Mbàkke Xewar muy dëkkub Serigne Mor Diarra nga xam ne suñ maam Maaram moo ko sancoon dëwal fa ab taawam Serigne Touba itam radiyallahu anhu fa la ganee adduna digganteeg Serigne Touba ak maam Mor Diarra yaakaar naa ju bëri xam nañ ñu ne nañ taasu ca barke ba njëkke foofu dem itam dëkk bi nga xam ne mooy Daaru Salaam nga xam ne Serigne bi mu jógee Mbàkke Bool moo sanc Daaru Salaam ci maam Cheikh Anta Borom Gaawaan doon ko jege woon Serigne bi doon ko am ngërëmam bi ñu jógee Daaru Salaam ci lañ dem Daarul Rahman muy kër Serigne Souhaïbou nga xam ne bokk na ci dëkki Serigne bi bokk na ci kër Serigne bi goo xam ne nii fa la daan dalal lépp ci ay ganam rawatina ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko Mauritanie di ay naar ñu dem tamit ngir taasu ca barke booba bañ fa jógee ci lañ dem Daaru Xudus quartier Cheikh Mamadou Moustapha doon dëkk boo xam ne itam Serigne Touba ci boppam moo ko sancoon daan fa nekk lu bëree bëri bi ñu fa jógee lañ dem Daarul Minnan ci quartier Cheikh Mamadou Bassir bokk ci kër Serigne Touba yi nga xam ne Serigne bi moo ko sancaloon boppam daan fa nekk lu bëree bëri ñi nga ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi lool te defal ko wér ba li mu yéene liggéeyal Serigne bi yëpp mu àggale ko te ñu ànd ko ak moom ban fa jógee ci lañ dem Daarul Moxti diggante Cheikh Ibrahima ak Serigne Touba ku nekk xam nañ ko moom doy na sëkk rek musta tàqali ko Serigne bi ci ak ndawam ak ci magam ñu dem ngir taasu ca barke boobu bañ fa jógee nag lañ dem Njaareem nga xam ne daaree kaamil ja fa nekk Serigne bi ci boppam bi nga xamee ne ci weeru tamxarit ñaar fukki fan ak ñett ci la Serigne bi bàyyi ko woon Jolof ñëw Njaareem tolloog xaama lasasin muy atum 1330 nga xam ne li taxoon ñu indi ko fa mooy jàppoon ne xëy na buñ ko fa indee lañ bëggoon ci moom dana am moo tax Serigne bi bind ne raamoo masiri ila Jurbel tada lasasin law xaayano sirrama fi sayri ma raamoo Jurbel googu nag nga xam ne 1912 la fa ñëwoon di xaama lasasin ginnaaw bi mu ñëwee lañ ko yóbbu woon ci école bi ñuy wax école régionale léegi yaakaar naa moom la ñu tuddee école Ibrahima Thioy fa la nekkoon xaama lasasin ba xaama alsasin di atum 1331 ci la ñëwee nag foofu nga xam ne nii mooy kër gu mag tudde barab boobu al buqatu al mubaraka te lu ko jiitu mi ngi tuddoon Mbay Dee nga xam ne foofu la sëriñ bi defoon daaree kaamil jooju waxoon naa ko léegi daaree kaamil moom muy kërug alxuraan ci sëriñ bi lañ ko njëkkee déggee ba léegi itam ci moom lañ koy déggee ñu demoon foofu itam ngir barkeelu fa ci jaareem googu itam foofu la jumaa ji nga xam ne nii mën naa mandargaal li nga xam ne dañoo dañ mukk di ko wax ci wax ne lépp lu sëriñ bi bëgg mu am ci biir Touba wala mu am ci adduna bépp ñaan na ko boroomam ba boroomam nangul na ko li ci des rek mooy ci ñan lay sottee njaareem googu ci jumaam jooju ngeen di seen bi sëriñ bi nekk ci géej gi ci fu ñuy wax Mayomba xista bi mën naa bañ a gudd waaye ci gàttal rek am na ñeenti bant yoo xam ne dafa faa sampoon ngir di fa julli ngir bañ ñi nga xam ne ñoo fay romb di jaar ci kanamam loolu tamit da ngeen ci gise ne Serigne Touba fu mu mos a dem mosu leen a dégg mukk ñu ne néeg bee la sëñ bi daan dalloo waaye fee la sëriñ bi julli woon yaakaar naa da ngeen gis ay nit bàyyi ko fii dem ba Saint-Louis te Saint-Louis sëñ bi amu fa woon kër amu fa ay bokk waaye dafa jaaroon ngir fitna yuñ ko teg waaye laata muy xam ne fitna lañ koy teg wala mu ciy bàyyi xel sax dellu na ca boromam muy ñaari rakka yooyu mu fa julli ci Mayomba googu nag ñeenti bantam yooyu ñu sempi woon nga xam ne bi ko ku ñuy wax yëli say déggee dem ca tubaab ba xamal ko ne ko fii du jullikaay te day yàq quartier gi yëli ne ko nag mënu ma ko caa ñàkk a delloo waat mu ne ko doo ko delloo ñuy xuloo ba nar a songoo mbooloo mi dox seen diggante nga xam ne li tàmbalee tisbaar ba jant bi di so ñanga ca sëriñ bi nee na booba lépp maa ngi ne tekk rek di wëyal sama mbind ci la doon bind xasidaam googu rabbana axrijna min asil xariyati sarimi ahluha nga xam ne bopp xasida gi mooy raditu anil mawla taxallal lasi rabba
fu aadi wa axnaani fa akrim bihi rabba bi muy bind ba agsi ci fi muy waxee ne sunu borom yàlla nga dolli teraanga ak jàmm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te nga def sama jàkka ji muy jàkka ju yaatu loo tub salaatan ma salaamin bi alihi wa ashabi waccal bi masjidi rahba ca la sunu borom nangoo ñaanam ne ko da nga ci teg sa bët jumaa jooju nag mooy jumaay njaareem ji ngeen di seen bi nga xamee ne sëriñ bi ñibbisi na njaareem bañ teg jumaay njaareem ji 1918 nga xam ne sëriñ bi ci boppam moo ko rëddal boppam ba mu àgg ci kanamam yëli say moom a ñëw doon siyaare si sëriñ bi ne ko nag àndal ak sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana nga dem siyaare ji jumaa ji ba mu àggee wër ko bitteeg biir ñëw yéemu lool ci jumaa ji ni mel sëriñ bi ne ko naka la jumaa ji mel ak sama jàkka ña nga xam ni moom lañ semp woon yow mi ma doo xeexal mu ne ko subhanallah yëmantewul loolu la sëñ bi wax naan nafaali xayrillahu fii maa yomba maasa xal bi wa ahlal jan ba te gis ngeen ne sëriñ bi dem na ci ak nekkam ba jumaa ja sotti ci kanamam loolu la Cheikh Mouhamadou Moustapha daan wax ne li ma sëriñ bi wax te ma gis ko ni ma ko gëmee nu ko raw laa gëmee li ma wax te gisuguma ko kon nañ xam ne mbirum sëriñ bi duñ ci dara nañuy fexe bokk ci ñoom rek jumaa ji ngeen gis suñu ginnaaw itam nga xam ne Cheikh Mouhamadou Moustapha moo ko tàmbali Cheikh Mouhamadoul Fadal àggale ko ba tijji ko le 7 juin 1963 waxoon na ne ba leen sëriñ bi jox ndigal gi waxoon na leen ne leen malaaka yi ñëw nañ sàkk ko ci man junne yi ñëw nañ sàkk ko ci man may leen damaa amul njaboot du ngeen ca lenn dem leen ca nag ku ñëw fekk leen ca ku dem bàyyi leen ca gis ngeen ne jumaa ji ba sëñ bi wax naan wax fir li man banaw bina aha rafiq wax fir li man amarahum bihi jamih wali jamihi man ahanahum ala bina iha lësi bi fadlika tala jamono jam koy wax ak jamono bi jumaa ji sottee soree na lool kon nañ xam ne mbirum sëriñ bi noonu ko Cheikh Mouhamadou Moustapha Saliou waxe woon rek ne ab sér la boo xam ne ràbb nañ ko ba noppi jamono ju nekk ak sor woon ci war a génn kon sëriñ bi suñu borom noppalu na ci mbiram ci anam yëpp suñu borom noppi na ci ndax menn mbir mu sëriñ bi am te ñaanu ko borom moom am rek amut sëriñ bi du jaaxle di dem ci kenn fa qultu hasbiya rabbi waktafaytu bihi wala suradiya xayral ilmi wa din wala su arjo wala axsa siwa maliki li annahu jàlla yoxoni nii wa yun jini dem na ba mu yàgg muy wax ne in kuntu saa xasanin aw kuntu saa watarin daxawtu salaxay na xabdal ray wa siin kon nag nañ jàppaat ci social bii nga xam ne li ko tax a jug mooy jaamu yàlla ci jaamu yàlla yi lu ci waaye mën nga di ko ci def te jàppaat itam ci lii nga xam ne Touba Ca Kanam moo ngi koy woote te mooy murid bu nekk weer wu nekk ñaar téeméer ngir dëkk bi mën a mel na boroomam ñaane woon ci Matlabul Fawzayni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëfati Serigne Touba Serigne Touba lu ñu ko sant doyul Serigne Touba lu ñu ko gërëm doyul waaye dëggi Serigne Touba moom ñemewul bor dafa am pay ndax ku xool ni commission sociale di liggéeyee Serigne bi daaw de jàpp naa ne yëngu-yëngu yi nga def yu gën a néew nga def ren te li nga am ren li commission sociale am ren moo ëpp fuuf la woon daaw mbokk yi ku xool na commission sociale déparé ak fii mu yegg si nga xam ne dëggi Serigne Touba rek a mat a liggéeyal mbokk yi yàlla daf koo jaraloon kon yéen ñi nga xam ne yàlla da leen a jaral commission sociale jóg bu geestoo gis leen te mu wóor leen ne peccum liir bu neexee nday jaateye ca wagg ya lii kat képp ku ci dugal sa pepp ceeb laa waxuma la nag ay ton na la leer ne la nga joxoon commission sociale ay junniy doomu aadama xewlu nañ ci mbokk yi loolu de yool bi kenn xamul fu mu yem liggéeyal Serigne Touba rek a wóor Serigne bi nii ngeen liggéeyee nii ngeen organisé woo nii ngeen taxawoo social bi ak fii nga ko tëjee mbir a ngi ci de lii nag ñàkk cee bokk wóorul de bu ñuy wax sànni woo sa kalpe mooy ñi ànd ak commission sociale ba mu mën a def liggéey bu rëy bii nga xam ne moom la ñu sëriñ bii leeral fa mu tàmbalee fa ñu ko jaaree ba fii ñu ko tëjee nga xam ne fii nag Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yal nañu ko yàlla fayal jërëjëfati Serigne Touba waaye jaaraama commission sociale bu Touba Ca Kanam. wajalilaayi maskani Touba baat misras mi abijaayi xayri man abaat